démb hacking team la woon tey Pegasus. salaamaaleykum mbokk mi dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi dinañ ci waxtaanee lu jëm ci Pegasus. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen jariñu ci. xam nañ ne fi monde bi toll am na lu ñuy wax mass surveillance boole nit ñëpp rek moo xam li ñuy def ak lu ñu deful di jéem a dugg seeni mbir di leen jéem a surveiller moo xam ci ay façon yu ñu koy defee. bu dul loolu am na ay benn moo xam ay programme yu ñu defar comme genre programme yi ñu gis wala ay kii yu ñu taxawal ñuy ciblé yeneen nit ci di seppi benn comme naan la seppi naa nangam kii leen war a surveiller ak kii loolu tamit mi ngi am comme niñ koy gisee ci Pegasus mu nekk benn programme boo xamante ne ñu ngi ko doon utiliser contre journaliste yeeg activiste yeeg ba ci yenn politiciens yeeg mooy nit ñi nga xamante ne jàpp nañ naal xëy na mën na leen a yàqal wala ñu am solo la yu demee noonu ñu leen utiliser jël yenn programme yi di xool ci lu nekk fu nekk lan la ñuy def ak yeneen comme gis nga danse bi fu mu toll te loo ci xamul ñu ngi la koy def te doo xam ba xam ñi ngi ma koy def wala defuñu ma ko. démb hacking team la woon hacking team gis nañ ne nan la meloon ak li mu waraloon lépp. tey ñu gis Pegasus ñu gis ne Pegasus benn programme la lu ko jiitu am nañ yenn programme yoo xamante ne day def comme ab liggéeyam te fi mu toll nii am na xëy na yeneen te day gën a bëri yi. moom Pegasus benn programme la boo xamante ne dañ koy utiliser comme niñ ko waxee woon pour def espionnage maanaam fi ñu ko jëlee installé ko ci sa téléphone yow mën nañoo xam sa location fan la mën nañoo taal sa caméra mën na am di la caméra taal sa micro di dégg li ngay wax di lire say message loolu ku ko def sa téléphone presque mi ngi mel ne moom téléphone bi rek ak yeneen ci biir yoo xamante ne mën nga koo bañ a xam. ñun ñoo ko développé ñi ko développé ñu ngi koy wax NSO Group mu nekk benn groupe boo xamante ne ñu ngi koy fekk Israël te Israël ku ko xam ne ñu teel a yeewu la ñoom lu jëm si wàllu espionnage intelligence noonu rek dañ see yeewu loolu li ñuy développé ak li ñuy jaay réew yi kenn xamul lu mu toll. rawatina moo xam foo leen dem fekk leen fi sa boo demee sa cyber warfare yeeg feneen ak feneen foo dem da nga leen fay fekk xam te ne seen xel dafa màcc lool ci lu jëm si côté bii nii. ñoom ñoo développé programme boobu di ko jaay état yi ngir lan nee na ñoom li ñu doon wax moom dañ ko doon jaay ngir ñu mën a topp terroriste yeeg yu demee noonu même lay bi lépp lu feeñ rek ñu ne ngir terroriste la woon ak nangam. comme NSO groupe ñoo ko développé nga gis ne ñoom li nekkee benn groupe di développé comme genre yi am na yeneen groupe yoo xamante ne dañuy liggéey comme genre yi lu NSO groupe bi di liggéey di defar ay programme di ko jaayaat maanaam te yëpp lañ koy soxla moo xam lu jëm si wàllu bii la rek wala lu jëm si yeneen wàll ma dajale information yi jàmbur yeeg di leen analyser pour di si développer yeneen ak yeneen. moom Pegasus bàyyiwut Android bàyyiwut iOS bàyyiwut maanaam moom buy dugg sa téléphone dafay dugg ak par faille bu nee nangam dafa am faille mooy am na fa benn bën boo xam ne kenn mën na faa aw waaye ñi ko doon defar xamuñu ne bën boobu am na fa kenn ñëw gis bën boobu noonu ne aha xaaral ma jaay ko léegi di koy jaayaat ku ñëw rek mën na la kaay awal nii boo awee nii da nga jàll fee da nga aw nangam loolu mooy faille. comme téléphone yi application yi lu ñu développé mën nañ say gis ay faille la yoo xamante ne ci la koy awee dugg ci sa téléphone faille boobu noonu moo xam dañ lay envoyé message
wala dañ lay woo. xamante ni ba muy boog di développé bu njëkk bi dañ la daan envoyé lien boo ci bësee mu boog di kii mujj muy développé ba àgg si failles yi nga xamante ni gis nañ ko lu jëm si 0 clic xamante ni du jar ngay jëflanteeg wala du jar yow mi ni koy envoyé ngay def benn yenn réaction yi gis na lu grave la. bu duggee sa téléphone gis nga sa wet gi li ngay gis sa message yeeg ay whatsapp ak micro sa enregistrement contact yeeg yëpp da koy mën a dajale ay lépp da koy jël information yëpp du fa bàyyi dara xam te ne lii buñ ko jëlee mooy yow moom tege nañ la part moom Pegasus comme faille moom kenn mënu ci dara ay nit ñooy développé ay nit leen xarañ ay nit leen dañuy fàtt dara keneen ni ñëw gis ko léegi lu wuuteeg loolu mooy yow li la war mooy sa téléphone yeeg sa appareil des yëpp nga fexe ba mu am mot de passe bu dëgër di fexe tamit di utiliser lu mel ne ay VPN lu ci baax la del mise en jour gis ko comme niñ ko waxee nii bu dee gis nañ ay failles defar ko ay mise en jour lan lay envoyé mise en jour bi bu ñëwee mën naa defar faille boobu mën naa dolli lu bees ay rafetal ak yu demee noonu bu dee yow da ngaa bañ mise en jour lool xëy na yu mel ni mën na laa yàggaray bu dul ñoom sax keneen mën naa toog fee ne utiliser yeneen yoo xamante ne yeneen i faille daal di koy exploiter ray la ci moo tax lépp looy mot de passe bu dëgër lépp loo xam te ne day jëm si ay VPN lépp loo xam ne tamit dafa jëm si luy dooleel dëgëral sécuriser sa connexion ak say appareil nga mën ko utiliser dee ko utiliser moo xam da ngay xool am ci YouTube bi bari na lool ay vidéo yoo xam ne comme genre yooyu leen di jàngale nga yokkee sa kaaraange yu demee noonu am na ci benn playlist mën ngaa xooli privacy sama boo xoolee ci playlist bi da nga ko gis nga fii tamit war nga fay jànge ne boo xoolee xew-xew yi am yépp ngay gis ne sa téléphone daal dëgg-dëgg benn jumtukaay la boo xamante ne rek dalay traquer wala dalay espionner day mel ne looloo ko tax a jóg ti déet moo tax boo amee yu am solo lool yoo xamante ne yu secret la ci xamoon na jëflante ak moom sa machine xaw na am sécurité yu demee noonu nga koy defee ci machine yenn yi di ko def ci machine tey mooy ci téléphone léegi-léegi bu dee Pegasus dalaa laal li ngay def pour xam ko dinañ joxe ñaar yoon benn bi mu ngi tudd bu dee dangaa yor téléphone iOS yi wala iPhone yi bopp am na benn application bu tudd iVerify mën nga koo télécharger soo ko télécharger waaye das koy jaay il faut nga jënd ko boo ko télécharger mu scanneral la automatique bu dee yow piraté nan la wala mu am yenn kii dina la ko signaler bu boobaa nga xool koy jox téléphone bi mu régler la problème boobu noonu wala nga utiliser nga dem GitHub dem fa fekk projet MVT bi nga daat koy télécharger boo ko télécharger nga utiliser ko pour vérifier xool ba xam am na sa téléphone Android wala sa téléphone iPhone moo ko si bu dee da nga utiliser système Android wala système iOS MVT am na MVT iOS am na MVT Android moom boo ko télécharger nañ lay demee danga koy wàccee après nga jël backup si sa téléphone bu dee da nga yor iPhone comme nga iTunes wala Tree Tools wala benn application boo xamante ne ngay mën a jël backup nga xam système bi yëpp lay jël backup boo ñëwee si projet bi da nga koy jël moom day jël backup boobu noonu daaj koy décrypter bu ko décrypter daaj koy analyser xool ba xam am na leen luy nuroog li nga xam ne jàpp nañ ne bu la dalee Pegasus laal na la comme mën nga koo télécharger xam naa yoon wi dina xaw a bu dee miinoo comme ni ngay utiliser commande yeeg
yooyu noonu mën naa xaw a jafe si yow tuuti, mais boo xoolee ko xamante ne dina la si doy mën nga koo jox mu xoolal la yoon bii nii muy utiliser MVT bi. du dul loolu bu dee da ngaa yor iPhone mën ngaa jënd application bi mu gën la yombal nga xool ko ci. lii moo nekkoon vidéo bi, di sàkku seen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi, partager vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.